dal leen ak jàmm ñu xëy tax añi yéenekaay xëyandoo tàmbale ko nag enquête yéenekaay moom ak i naataangoom yëpp daanaka benn yoon la ñu xëtee naka te moo di intifada xeexoo bi amoon niki démb naka ci diwaanuk Ndakaaru ak daanaka fépp ci réewum Sénégal ci projet bi nga xamante ni moo dox ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko yéenekaay bi ne naka dëkk bi rawatina Ndakaaru naka démb fëpp buujoo Dakar Blafré yéenekaay bi ne naka bëccëgu démb kenn dootu ko gaaw fàtte ndax manifestation yi fu ne lañ ko doon amee yéenekaay bi nag moo ngi jéem a neetal naka bëccëg boobu yi nga xamante ni daanaka ay arrestation ak seen intifada yu bëri ñoo ci amoon ay bis yoo xamante ni lakk nañ ko station yi waxi noppi ay bitik Auchan yoo xamante ne akaat nañ ko Ousmane Sonko ak avocat am naka di Siré Ly naka ñoom ñëpp dañ leen a dal dee gazé ba noppi conduit leen foofee ca tribunal laataa rek ñu leen di yóbbu sax ci structure hospitalière ngir rek ñu saytu leen ndax dañoo amoon jafe-jafe seen wàllu wërgu yaram Mame Mbaye Niang la mu wax ci biir yéenekaay bi di ñeenti weer a ngi nii naka ñu may diffamé maanaam di ma sosal di yàq sama der di teg ci moom mën loo xamante ni ci amul kon fi ne naka taxaw tembe la ñu def naka mbir yi moom faaw ñu leeral ko ci nii ak ci na leen ci jamono jooju naka leader Yewwi Askan ñoom ñu tere leen naka ñu bañ a yegg si naka ci siège PRP ngir ñu amal seen conférence de presse naka Sud Quotidien di ko feelu ne procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mi naka acte de guérilla urbaine à Dakar ni ki démb kenn mënu koo xàmmee ndax na mu yàqoo taal safara xeexoo ak yoo xamante ni si daanaka kenn mënee su koo gis mbir ma nag mujjee nañ koo dàqani ba 30 mars bi ñu dëgmal nag ab audience spéciale la war a doon ndax dàq nañ ko ñetti yoon fi mu ne nii nag fukki fan fanweeri fan moom atte rek ci nii wala ci na leen ñu xam nag véritablement ana kan moo tooñ Dakar ville morte la woon démb nag deewet la def économie bi demul nag école yi ñu tëj leen nag ak yeneen ni activités yoo xamante ni daanaka dara yëngatu Sonko ak Ciré Clédor Ly nag ci jamono ji ñóbbu leen nag ci hôpital leen ngir saytu seen wërgu yaram Khalifa Sall Habib Sy Yewwi Askan Wi ñoom ñu tere leen nag wàllum point de presse moom du ngeen ko fi amee li am nag Walfadjri yéenekaay mu ngi xëy di ko nettali te salle d'audience boobu nag ab journée la boo xamante ni sans frein maanaam bu doon oto nag amuluy frein ndax leaderu Pastef moom dañ koo livré au tribunal maanaam ca otoom lañ ko caqatee yóbbu ko ca tribunal Dakar nag ni ki démb daanaka booy xool nag fépp a jaxasoo fépp a buuj nag fépp a lëndëm fépp a saxaar histoire béggeya mars 2023 comme mars 2021 la ñu gisoon foofu amaat na maître Ciré Clédor Ly ak Guy Marius Sagna ñoom si jamono ji jafe-jafe la ñu amoon nag les commerces baissent le rideau maanaam kenn jaayut kenn jëndut quotidien yéene kaay ne lu munti xew tamit jugement bi moom 30 mars nag lañ ko war a amal Sonko ak avocat am nag si jamono ji ñu évacué leen ca l'hôpital nag tension bu métti moo amoon niki démb ca Dakar Thiès ak sa Ziguinchor l'observateur ne lu si munti xew ni ne daanaka lañ doon njorte ci jafe-jafe nag amul ndax ko takk der yi moom taxaw nañu tembe boo fexe rek bu baare manifestant yi ci li ñu bëggoon a def yéene kaay bi ne naka ñoom manifestant yi naka takk der yi dañ leen a maîtriser bu baax a baax yéene kaay bi sax moo ngay nettali état de santé bi nga xamante ni si moom la Ousmane Sonko am ak avocat bi di maître Ciré Clédor Ly naka jamono ji naka nataalam fës lool moom Ousmane Sonko mu ne ñaareel ci ab table naka médecin yi di ko dal dee seet naka ambiance martiale naka la ko yéene kaay bi di bés bi la suur xëy di tuy ndax mars moom saa bu jotee rek nii lay demee ñoo ngi fàttaliku mars 2021 ay manifestation yu ni mel moo tax amoon nag 2023 gaa yi doggali nañ ko nag yéene kaay bi ne daanaka ni ki démbu Dakar salfaañoo dëgg la def ay boutique ay Auchan ay marché yu bëri yoo xamante ni si dal nañ koy salfaañee ba noppi dak taal ay bus yu bëri nag direct news ne fi noonu naka ñoo ngi si virage bu mujj bi naka gannaaw bi ñu dàqee ñetti yoon na boobu le procès naka jàppale naka le 30 mars moom dañ koy àtte Mame Mbaye Niang fi tooni naka taxaw na témbe naka ngir rek Ousmane Sonko dal dee leeral naka tuuma yu nga xamante ni ngàcc naka si ndoddam neen naka dootuma ko nangu Le Soleil yéene kay xëy na àddu ci mbir mi nee na dossier ba renfort yi nañ ko ci ab audience spéciale nag après 3 yoo xamante dàq nañ ko ñaar ñoom naka dinañ jàkkaarloog ni ki naka fanweeri fan ci weeru mars ñu wax rek véritablement si ñoom ñaar anakan moo tooñ force de l'ordre yi yéene kay bi ne dañoo contenir li nga xamante ni moo di manifestation yi nga xamante ni pro Ousmane Sonko yi ñoo ngi ko doon amal li ñu amal ñoom pro Sonko yi naka laataa ñu koy amal naka force de l'ordre yi nag dañoo jàpp seen waa ji nag dégagé ko naka foofee naka ca tribunal ba yóbbu ko cuqati ko ba noppi yóbbu ko nag ngir ñu waxtaan ak moom nag jàkkaarloo ak nga xamante ni ci moo di naataangoom di Mame Mbaye Niang léegi ko yéene kaay moom la ñi gis gisuñ ko nee na li ñu gis démb naka banditisme à l'état pur la maanaam wàllum bandi boo xamante ni ci kenn mu ne su ko méngale waaye naka lu mu ci doon lu naka force de défense yi ñoom def nañu seen liggéey ba maîtriser gone yi ba la ñu ko sonte naka mu jëw la am turbine yéene kaay nag ne xanaa léegi ko yow moom gisoo wala amoo ay bët li am kay mooy désordre total fu ne nag la mbir mi buujoo ndax manifestation yi yàqati nañ capital bu Ndakaaru taal ay bus taal ay marché taal ay boutique yoo xamante ni ni ki démb loolu yëpp doon na fi am nga naan ma ay mbir mi moom dañu ko foogeen amee ko xanaa kay lu ko raw moo dal dee am li am bu am kay ci tàggat yaram record yéene kaay mu ngi koy wax CAN 2023 Sénégal Mozambique tey jii nag la Aliou Cissé war a fësal naka 24 lions yi nga xamante ni ñoo war a jàkkaarloog Mozambique yéene kaay bi ne nag ne Aliou Cissé naka la war a fas yéene taxawoo bu convoqué 24 joueurs ndax ñu bees danañ ñëw wala am na ñoo xamante ni danañuy dem nag fi ñu toll nii ñeneen wuutu leen lu mu ci doon lu ne ci kanam Aliou Cissé dina fësal loolee lépp nag kon noo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg